Direction Université Cheikh Ahmadou Bamba. Di sant Sëriñ Muntaxa bu wér. damaa ju mag ju tedd jaay nii gaay sell sama kër waajaa ngi Cheikh Saliou Mbacké yàlla yokk ay leeram taas ci barke. Kenn du Ahmadou Mbacké daa wóor de yéen ñi mën a ñëw da leen wax amiin yéen ñëpp la ñu ñaanale rek. Direction Université Cheikh Ahmadou Bamba ñaanal Sëriñ Muntaxa Mbacké yàlla na ko yàlla yàggal guddal fanam yokk cër yi wéral ko wallaahi ndeysaan kenn Sëriñ Muntaxa wallaahi ndeysaan xam-xam rek a wóor sama gars yi jàng dafa neex boo xamul xam-xam yaa oto bu dem kenn du la jariñoo doo jariñoo kenn nit day wuti xam-xam jàng am diine am islam am lihsaan am ihsaan loolu nit da ko war a am ab jullit daa war a jàngi ñi mën nañoo mokkal alxuraan ñi mënuñoo mokkal alxuraan ñi dañuy miin ñi duñ miin ñi mokkal beq ñi dinañ mokkal te duñ beq nag magi daara yu mag yi ñoo koy xam daara yu mag yi ñooy beq jël alliwo di ko bind nisif te doo ko xool ngeen déggee beq loolu mooy beq nisif ngay bind ci alliwo doo xool benn baat doo xool benn arab day set wicc nga dem jox lay jàngal mu topp ko ba mu leer boo ko bexee ñaar ñett nag wow koŋ wér ñu la waaw yow moom mokkal nga alxuraan mais am nañu mokkal alxuraan ñoo xam ne si mënu ñoo beq de bu doon bind kaamil bi dañu yàq rek daaru ko doon nekk nii àdduna loo gis danga koy xeex rayante ko ba am dara yombul ci àdduna lu yomb lu muy maye du baax àdduna dara yomb ku leen wax dara yomb na da leen di nax
altine la dama ñu bëri dañoo war a liggéey dañoo dagg seen i liggéey xam ngeen ne loolu yombul daa am lu ko jar moo tax ñu leen àdduna dara yombul bu ngeen déglu sëñ Sambay nee na naar yi bu doon dañoo xeex diine mooy ëpp doole ci àdduna bi mais naar yi dañoo bëgg lu yomb ñi ñeme nam ñi ñemewul il faut que ngeen delluwaat seen xol yi ak seen xel yi ci yàlla xam ne moom rek mooy kenn moom rek moo jar a liggéey moom rek moo jar a ñaan te moom rek mooy maye gëm yàlla wóolu ko yaakaar ko doyloo ko loolu lañu Sëriñ Tuubaa jàngal du leneen keneen ku la wax leneen ay wax tappale la wax ci loolu la ñu dox ci tawhid jooju ak tawakkul loolu la ñu sëriñ bi jàngal gëm yàlla wóolu ko yaakaar ko doyloo ko di ko jaam di sàkku xam-xam nag ak noo ko mën a sàkkoo lu baax rek nga sàkkoo ko ak liggéey mooy priorité ci doomu aadama ci jaamu yàlla gëm yàlla daa bëri ay saa jaamu yàlla dafa bëri ay façon moo tax képp ku ne la mën ngaa baax ci sa adduna te sonnoo bëggul nga dem bëggul nga baax bëggul nga jëriñ fii Tuuba ñu bare jànge ci dëkk bi wala ñu jànge Njaareem wala ñu jànge Kokki xam na ne lu yomb amut ci àdduna jàngewu ma Njaareem mais su ma jàngal Njaareem la jàngee suñ Bas Jeng moo ko jàngale suñ Bas Jeng yaakaar naa ñu bëri xam na daal suñ Malick Jeng la nekkoon suñ Malick Jeng baayam la yaakaar naa ña xamul suñ Malick Jeng ci yoonu murit moom bëriwul ay kanfoore fa génne sëñ Madieng dañu doon wan lu métti lu tar ñu bëgg ci ñun suñ bopp yi alxuraan dugg ci ak suñ dënn yi daawul yërëm kenn ci alxuraan da ngay jàng bay bëgg a dee mu lay dóor boo dëgëree bopp ba mel na ma mu jéng la ngir lépp lu bëgg nga baax rek mais d'ailleurs loolu rek ci woon nga métti woon na nag ci jamono jooju mais jamono bii moom xaaruñu ci kenn sant lañ ciy def sant ci yàlla bu wér ak kontaan ci xam ne li ñu doon bëgg loolu lépp ak li ñu ko def lépp bëgg ñu baax rek moo taxoon mu ñu koy def ak di ñu ko teg ñu bañ a yaakaar ci kenn bañ a wéeru ci kenn liggéey rek ku liggéey di nga jariñu di nga am yàllaay maye waaw adduna bi yàlla mooy maye ku leen yaakaar ci benn doomu aadama ne moo leen di may di julli di jaam yàlla def li nga mën ak loo mënul juum nag ñëpp a koy def nit matul bàyyi si bopp suñu borom def li la war a mais boo bëggee ne di ma def li ma war ba pare damay am loolu mënul nekk damay am sama liberté te du ma ko xeex loolu mënul nekk loolu baaxul lislaam bi gën a métti fuuf te yonent bi daf koo rayante Sëñ Tuubaa gis nga ni mu ko teg
méttee métti la daj daa xaw a xottal la kële gënu ko woon mbedd bi génn na waaw moo gën a Mohamed Seck siyaar naa la de Alla Loum donga Majang bi Mor Dieng kooku de moom donga Majang la woon moom ci ñi Majang jàngal la bokk Alla moom daa daw toogu ci daara ji nee Majang dafa soxor daw dem Abidjan siyaar na leen yéen ñëpp waaw gis ngeen dañoo defoon teew ci université Cheikh Ahmadou Bamba bi ñu war a inauguré tey kii nag ci suuf moom sama xarit la sama genn wàll la sama conseil la nit ku baax ak nit ku Mouhamed Seck moom ñaanal leen dee leen ko ñaanal da leen ko ñaanal bu baax a baax ok mais génn na pour rek demal ne Baye Fall Bara Dieng mu ngi lay laaj de sa sëriñ bi dangay laaj rek daam xiib adduna neex na Mohamed Touba ngi nii de bismillah si Muntaxa ngi nii di ñëw al Muntaxal Bachir Cheikh Bass topp ci ginnaawam limousine bi la laal tey jii de suñ de bu wër xam na bàyyi bañ jàll kay cortège baa ne nii di dem combat bi gudd na ñu may ñu jàll na keke daa mel lu bëgg dem
àdduna daal a ngi nii al Muntaxa daal amuñu fayam nga ñaanal gudd fan ak wér rek Maam Muntaxa yàlla na yàlla yokk sa wér ci Ahmadou Mbacké ma taxaw ni taxaw kaay demal côté be waxu mu ñëw fi lay jaay bañ tëj xam nga am na pied waaw daa am pied rek ma ne ko daa am pied rek waaw bu ngeen ñëw toog yow daa toog yow nekk xaaral kaay ni génn ni arrêtal ñëwal baax na c'est bon
ñëw gaare ko da nga ñëw may ko ñëw andul mais fii instant dañ ko tëj moo tax dugal oto bi moo gën a wóor dox. bu dee dugg moo gën a dugal oto bi bokk ci délégation moo gën wàcc. soo wàccee ñu de wàcc nga xam ne lépp dëgg. maa ngi def li nga wax si man xaw ma Seydou maa ngi def li nga wax man maa xamul. waaw maa ngi koy def. Goj Serigne Bassirou moom Serigne may ko